Lagi Souloukhou. Khali mon ami. Waa kii lu muy daw mais kii lu muy daw mel ni ko gis jinne yow. Yow tamit loo may xoolee yow mosoo maa gis. waa moom it fu mu jëm. waa lii mbaa jàmm la. waa ñoom lu ñu gis ci man bay daw nii. waaw kay Jackson biiru maafe ngi nee di ñëw moom bu egsee dina ma wax lan la quoi moom. Jackson biiru maafe. Hey, mais c'est quoi ça? Jackson tamit. barki yàlla kii dama koy topp duma ko bàyyee noonu. Jackson taxawal. Lagi Souloukhou, laisse-moi tranquille. maa bañ duma la bàyyi wax ma looy daw ba pare. xam nga ma maa la ëpp condition de soo taxawul duma taxaw. Lagi Souloukhou, ngir yàlla maa la ko ñaan baal ma. loo ma def ba ma lay baal. Jackson wax ma lan moo xew. yéen a ngi may commencé soof hein. Vous avez vu un fantôme ou quoi? Ah Lagi Souloukhou, ta tête. Ma tête quoi? lu nekk sama tête bi. Sa bopp bi, elle est devenue grande. Ta tête, elle est grande comme la carte du Sénégal. Jackson xoolal dama sa morom hein. Je te jure caaxaanuma, c'est la vérité. Sa bopp bi dafa pata. waaw kay Malick mon fils alhamdulilah ñëw nga. sama bopp bi lan moo si nekk Malick. hey kii fu mu jëm. waa man lu nekk sama bopp bi. taxaw leen doo leen demee noonu de taxaw leen. Good evening. Alhaji Souloukhou. Hey, Alhaji Souloukhou. lu nekk sama bopp bi. Good evening. Alhaji Souloukhou. kii kan la américain. Touch Kani Pachanlingam. américain waxuma loolu. Dëbb Dakar. américain waxuma loolu noppil. lu nekk sama ndel bi laa la wax. Ndala bi sandali bi tara nekko si. kon dama doon gént. Yes, you are dreaming. Danga doon genta. alhamdulillahi rabbil alamin. waa lan la yow loo fi def. Man def rambu ceebu jën bi xeeñ ma. moo tax ma jaar. yow ceebu jën bu la xeeñee rek sama kër ngay dugg. Hey, Souloukhou. Ceebu jën la wala ceebu caaga. hey noppil. kenn du wax ceebu caga. ceebu jaga la ñuy wax. Ceebu jaaga. ma am na suul ak bëgëj. Alhaji Souloukhou. I love Senegal. Ceebu jën, ceebu product and pokotaan. nga dugg mayga. Frochaya. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndoumbé di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson biiru maafe. Jackson biiru maafe nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le tiaya de Souloukhou. yow caaya Souloukhou nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.